أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq wala nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Sufyaan bni Abdillahi radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallahi xaddisni bi amrin actasimu bihi qaal qul rabbi allah thumma istaqim qultu ya rasulallah ma axwafu ma taxaafu calay fa axada bi lisaani nafsi thumma qaal haada rawahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix Sufyaan ibnu Abdillah yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne qultu waxoon naa ne yaa rasulallahi yow yonent bi yàlla bi xaddis ni nett li ma waxtaanal ma bi amrin ci mbir atasi moom danaa jàpp bi ci moom qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul neel rabbi ya sama boroom allah moo di yàlla summa staqim topp nga jub qultu waxoon naa ne yaa rasulallahi yow yonent bi yàlla bi maa axwafu maa ana lan mooy gën jaa ragali la nga xam ne taxaafu alaya danga ko ragal ci man fa axada bi lisaani nafsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci làmmiñu boppam summa qaal topp mu wax ko ne ko haada kii gannaaw gëm yàlla jub moo ci topp te mooy toppi ndigal yi la yàlla digle nga di ko def la mu tere nga di ko bàyyi ku mel ne bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sufyaan laaj na ko wax ko ne ko nett li ma ci mbir moom danaa ci jàpp nga xam ne su ci jàppee rek mucc daf koo digal ak ngëm yàlla te mooy lan yàlla mooy sama boroom gannaaw ba nag jëf ndigal ya bàyyi tere ya al istiqaama muy ak njub jëf ndigal ya bàyyi tere la yàlla digle nga nekk ca la mu tere nga bokk moom Sufyaan moo waxaat yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla bi ana lan mooy gën jaa ragal la nga xam ne danga ko ragal ci man mooy li nga xam ne ragal nga ko ci man mu man maa lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp làmmiñu boppam ni ko làmmiñ mi haada kon mbokk yi gannaaw boo xamee ne gëm nañ yàlla def ndigalee bàyyi tere dafay yelloo sunu làmmiñ nu téye ko ndax sunu ko téewul rek wattu ko sàmm ko mën nañ cee wax loo xam ne danañu xawwi ko loo ca jahannama comme ni xaddis yi jàll waxe ko nga xam ne nit ki dana wax joo xam ne du ko jàppe dara waaye mu dëjee ci ak ngërëmal yàlla waaye tam dana wax boo xam ne du ko jàppe dara mu xawee ko ca sawar jahannama kon wattu làmmiñ lu am solo la lu mat a bàyyi xel la moo tax gannaaw bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko mu gëm yàlla jub topp ndigali bàyyi tere yi mu laajal ko li nga xam ne moom la gën a ragal ci moom daf ko wax ne ko làmmiñ mii yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh